salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifar sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi tey dinañ wax ci benn application bu am solo muy Orboot. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. bala ñuy wax ci application bi direct pour nga gën a comprendre lan mooy VPN, pour nga gën a comprendre lan mooy Tor, defoon nañ ci vidéo day gën nga seetaan ko pour nga gën a comprendre li ngay utiliser. boo duggee ci chaîne bi boo gisee flèche bi mën nga fay bës daal di def recherche. boo recherche VPN da nga gis ne defoon naan benn vidéo lan mooy VPN ak lu tax nga war a utiliser VPN. boo recherche tamit Tor da nga gis ne defoon naan benn vidéo lan mooy Tor ak nan ngay utiliser Tor browser. da ngay gis koo xamante ne day jug rek daal lay suggérer benn application ne la mën nga télécharger application bi utiliser ko comme VPN. du application bu jug rek nga war koo utiliser comme VPN. li gën mooy boo mënee am yenn xeet VPN yi nga xamante ne wóoru nañ leen bu baax, audité nañ leen, lu mel ne ay Molworld, ay VPN wala Proton VPN yu mel noonu. waaye yooyu yi ci ëpp il faut nga fay pour mën koo utiliser. nga xamante ne yow booy utiliser ni mu war a doxee ñu leeral la tuuti rek. comme bu doon sa téléphone dafa nekk nii nga war a connecté wu ci site bii nii, yow il faut sa connexion bi am fu mu aw am comme exemple lu mel ne lu may wax lu mel ne benn Orange Pay wala lu mel ne fee wala ki la jox connexion rek fi nga xamante ne ci nga abonné wu comme moo nekk ci diggante bi nii nga xam ne yow booy connecté wu day aw ci moom boog di jàll. xamante ne affaire yi nii lay def day am ko aw ci diggante bi. yow bëggoo xëy na sa connexion aw ci ki nga xamante ne moo lay jox connexion, nga utiliser beneen serveur bu bokkee moom bu nekk ci beneen réew boo xamante ne moom nga gën a wóolu, nga xamante ne léegi fii lay aw daal di jàll, buy ñëw nii lay aw daal di jàll. te xamante ne day créer benn tunnel boo xamante ne données yi dañ koy chiffrer, keneen du si mën a jot. waaye du application yëpp moo wóor. ki nga xamante ne moom ngay utiliser application wala moom ngay utiliser service am, danga ko war a wóolu. daa am yu war a nekk ci moom nga war ko wóolu. lu dul moom léegi jarul ngay daw ci sa ASP di dem ci beneen application. Orboot nu muy doxee mooy boo ko téléchargé sa trafic yëpp da koy awale ci Tor. waxoon na lan mooy Tor, da koy awalee ci Tor. nga xam ne connexion bi mën naa ko wéy tuuti léegi tuuti rawatina boo nekkee boo xamante ne sa connexion gaawut lool. waaye boo ko utiliser da ngay gis ne application bu am njëriñ la. dina tax boo ko utiliser dina tax application yu bëri yeneen yi mën nga ko bañ a utiliser, yi nga xamante ne ay VPN gratuit la ñu ngi koy suggérer te amul benn njëriñ. ñu ngi koy suggérer sax xamuñu application yooyu dëgg-dëgg lan moo leen tax a jóg. mën nga ko télécharger, Play Store, mën ko télécharger F-Droid wala yeneen store yi. bu la neexee tamit mën nga am benn idée, mooy léegi téléphone yu si bëri mën na laa may nga créer ay profil yoo xam ne day séparé, day mel ne da ngay am ñaari téléphone wala ñetti téléphone ci sa biir. mën ngaa créer comme fii nii, mën ngaa dem fii exemple mën ngaa créer beneen profil bu bees boo xamante ne du wàccaale dara bi ñëw. nga télécharge application bi activé ko noo xamante ne saa soo duggee si profil bi rek application bi day dox VPN bi awale ko ci Tor. nga xamante ne booy def si yenn gëstu mën nga koo def. booy dugg ci yenn site yi mën nga koo dugg. nga bàyyi sa xel ne Orboot rek doyut. bu dee wax nañ ne da koy awale ci Tor pour mu def ko nga koo xamante ne da ngay anonyme ci internet bi, ndax am na ay xeeti application yu bëri nekk sa téléphone bi yor nañ say
sa jëmm say données sa yëpp ba pare, waaye dina am lum la may boo bëggee dugg ci yenn site yi. léegi dañ ubbi application bi, boo njëkkee ubbi boo ko téléchargé ba pare lii la lay bind naan la Orbit daa bëgg benn VPN la boo xamante ne sa pour mu dox il faut nga jox ko li mu lay laaj, nga def ok. boo defee ok mën ngaa jàll, mu ne la mën ngaa dugg ci internet bi sans gars yi di la def tracking pour li muy bloqué yooyu noonu, sans muy am censorship. defoon na benn vidéo tamit ci censorship, ndax am na yenn dëkk yoo xamante ne mën na noo xool yenn tur yi ñu bloqué ko, wala yenn site yi ñu bloqué ko ba kenn du ci am accès. am na yeneen, am na lu naan bridge, leeroon nañ ko ci vidéo tool bi tamit. fii mu ne la mën ngaa tànn yenn application yi nga xam ne moom rek nga bëgg Tor bi di ci dox, wala Orbit bi di ci dox ko VPN, waaye du utiliser téléphone bi yëpp en général. nañ si ñëw, application bi nii lay mel, gis nga interface bi ni mu simple. am nga fii nii pour mu sensel jox la benn identité bu bees. am nga ñetti tomb yi, dinañ si ñëw waaye dinañ si xóot lool. fii ngay def stop wala ngay def start, boo bësee nii pour VPN bi tàkk, boo defee nii pour mu fay. fii ngay gis global mooy boo ma bësee fii day dem jékki-jékki damay jël benn dëkk automatique. mën ngaa tànn ban dëkk moo la neex, comme exemple mu bës si am nga ay Australie, ay Brésil, ay Japon, nga gis ne VPN bu riche la. am nga Nislande, comme jël Switzerland exemple. bu ñu jëlee Switzerland, VPN mode bi boo ko désactivé kon du doxati, boo bësee démarrer sax du dox. il faut ma activer ko nii. nga gis ne su ma ko activé, xoolal ci kaw am na benn kii bu may jox ci benn ceeb bu may jox bu may wan ne mi ngi dox fi mu toll nii. balaa loolu nan xool, nan génn tuuti. mën ngaa dem settings sa téléphone, mën ngaa dem network, nga gis VPN Orbit moo nekk ni, nga configurer. bu la neexee mën nga koo def always on VPN, mooy toujours rek su ma duggee si téléphone bi fay bay tàkk na VPN bi tàkk. mën nga activer block connection without VPN bi tamit mooy lan, mooy saa soo xamante ne VPN bi dafa jékki-jékki dagg rek connexion bi da taxaw. bu dee da nga ko activé nga bàyyi ko xel bu baax. bu dee dafa activé wu taloo VPN bi, mën ngaa dugg benn site connexion bi dox ci internet bi du dox. bu boobaa ba la neexul mën ngaa ñëw fi désactivé ko, wala nga activé ko bàyyi ko noonu. always on VPN bi bu la neexul tamit mën nga ko désactivé. pour notification yi mën ngaa def allo. am na bridge fii nii, am na yenn dëkk yoo xamante ne mën nañ fay tere lu mel ne ay Tor ak yu mel noonu, wala nga am ay jafe-jafe connecté kii Tor bi. boo utiliser bridge mën ngaa utiliser Tor direct, wala nga utiliser benn Snowflake nga xamante ne day jël sa connexion trafic bi jaxase ko ak beneen trafic boo xamante ne day mel ne yow utiliser woo Tor. bu boobaa day gën a yéex, waaye da lay gën a may li nga bëgg, mooy nëbbatu ñeneen ñi ci internet bi. mën ngaa def custom bridge, mooy bu dee da ngaa sàkku ay bridge ci ñeneen ñi comme Tor, bu dee jun la jox fi leen ko bloqué, mën nga koo sàkku ñu jox la benn nga dugal ko foofu. mën nga ko activer bu la neexee. après fii nii mooy fi mu doon wax application yi tamit mooy lu am solo la. boo si duggee nii mën ngaa xool application yi nga bëgg rek muy dox ci Tor. fi mu toll ni téléphone bi yëpp lay dox. bu la neexee mën nga ne man kat application nangam bii rek laa bëgg, comme bii rek laa bëgg muy dox ci Tor. nga xamante ne buñ demoon am na site buñ naan check Tor, xoolal check.torproject.org. buñ ci cliquer nii
dinaan la léegi sa adresse kat dëkk bii la nga xool nga xam ne yow site boo duggoon moo xam benn YouTube la moo xam benn site la nga lire journal wala da nga dugg ci internet bi pour war dara sa adresse bii la lay jox te adresse bi mën nga koo changer comme ni ma waxee woon léegi mën ngaa dem exemple dellu Tor wala Orkut mën ngaa ñëw fii daat koy changer nga bës flèche bi ni am nga yeneen ay kii mën nga see dugg am na yoo xam ne yu bëri jëlul laal fi mu toll nii bu dee koo xam ne mos na si affaire yi mën ngaa ñëw entrance node exit node ak exclude node yëpp nga changé ko ne bu mu entrance node bi dëkk nangam laa bëgg exclude node bëgg moom muy aw dëkk nangam mën ngaa def tamit strict node am na tamit bii nii open proxy on all interface nga xamante ne boo ko defoon bu dee keneen dafa connecté wu ci yow day connecté wu comme Tor xamante ne adresse Tor bi nga yore wala adresse IP bi nga xam ne moom la jox moom lay connecté wu. kon lii moo nekk application bu am solo la mën nga koo utiliser toujours man dama koy utiliser lu bëree bëri. application bu am solo la mën ngaa tànn ay dëkk bu la neex mën nga koo régler noo xamante ne toujours day dox mën nga créer benn profil sa téléphone régler ko xamante ne application bi rek saa soo duggee moo ciy dox xamante ne day mel ne loo si installé yeneen application yi yeneen moo koy tax a jóg mu mel ne dafi am ñaari profil ñaari identité yu wuute. lii moo nekkoon vidéo bi di saako seen ngeen abonné sunu chaîne YouTube bi partager vidéo yi ngir ñeneen njariñu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh